bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu fàttalante ci noddu mooy woote jëmee ci julli. moo tax arab di wax adhan, di wax nidaa. téere yi jàngale noddu tàmbalee ci alquranul karim, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téere yi fuqahaaw yi rootee ci alquran ak sunna bu ñuy jàngale noddu ñaare baat yooyu la ñuy jëfandikoo. kon ab woote la jëmee ci jullik farata la ñuy noddal. woote bi it du ñëw leen julli wala yeneen baat yu la neex. ndéem ab jullit nga sharia moo teg ay baatam ne baat yi la ñuy nodde. ñii weddi sunna di wax ne dañoo doyloo alquran te booba lañ weddi alquran boo ko gëmee jàng ko moo lay joxañ sunna, moo la cay delloo nga xam ne lu mënta ñàkk la. wattu gi yàlla wattu alquran ba dara du soppeeku, dara du yokk, dara du wàññiku, wattu googu sax daa àndaaleeg wattuwaale sunna. li tax yàlla wàcce alquran mooy nañ ko jàng, xam ko, jëfee ko ngir yàlla. bu yàlla wattu woon xaraf ak baati alquran yi lay tax ñu xam ko man koo jëfee wattuwaalewu ko, kon wattu gi dootul am maana, dootul doon dara. wattu alquran daa ànd ak wattuwaale sunna si tax ñu mën a jëfee alquran ni ko yàlla diglee. moo tax sunna lu jamono soppeeku jamono yu mën a doon rek yàllaa ngi tàggat ay boroomi xam-xam yu koy leeral. lépp lu ci bëgg a dugg te bokkul ñu seppi ko sànni ba alquran ji mën a des di lu leer, di luñ mën a jëfee, man ci am te ay tey ak ëllëg. kon weddikati sunna yooyu te booba lañ weddi alquran di wax ne ñoom duñ nodd bokkul ci lislaam, loola seen yëfi bopp la ñoom. waaye diine yàlla ji tudd lislaam moom nodd da cee bokk, ci sha'airul islaam la bokk, yi màndargal jullit ñi di wane seen diine. foo ko déggee xam ne ay jullit a fi nekk yuy jëfee ndigalul yàlla subhanahu wa taala. nodd nag yiw ak ngëneel lu bare ci nekk. doy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne ëllëg yowmal qiyaamati noddukat yi yàlla defal na leen màndargaam texe. yowmal qiyaam nit ñi dañuy am màndarga, gis xam ne kii ku texe di la ngir màndarga mam màndargoo, wala xam ne aji texe ngi ni, xam ne aji kawe darajaa ngi ni ngir màndarga mu nekk ci moom. te loolu ñi ko yàlla defal noddukat yi ci lañ bokk. boo demee ci muwattaw imam Malik kitaabu salaax, waxuma nag kitaabu wuquuti salaax gam ubbee, waaye boo weesoo kitaabu tahaara ba dem ca kitaabu salaax ba muy wax maa jaa fi nidaa, indi na fa xadis bu Abu Hurayra radiallahu anhu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ñi buñ xamoon yiw wu rëy wi nekk ci noddu, buñ xamoon yiw wu rëy wi nekk ci sàppi gu njëkk, danañ ko njëkkante, danañ ko xëccoo ba danañ tegoo ay bant ngir maay noddu rek, ngir maay taxaw ci sàppi gu njëkk. bu ñu xamoon yiw wi nekk ci noddu kenn du ko bàyyee kenn, ñëpp dañ ci booxante bay tegoo ay bant ak di ko ay lantoo. loolu la wax, bu ñu xamoon yiw wi nekk ci sàppi gu njëkk. moo tax bokk na ci njuumte yi teel a dem ci jàkk ja toog te yeggoo ci sàppi gu njëkk ga ba ñuy taxawal julli doo bokk ci ñuy taxaw sàppi gu njëkk ga. bokk na ci njuumte yi teel a dem ci jàkk ja toog ca sàppi gu njëkk, nit ñëw di mbokk wala koo war maal nga génn jox ko sa place. isaar ci yi ngay jariñoo lañ ko santaane, waaye buntu yiw yi istibaax la, musaaraa la, firaar la, njëkkante la war a doon.
kon sàppi gu njëkk boo fa saa boo demee jàkk te feetul demal fecc li ku mën a ñëw na toog fa ko waxtu woom ñëw may waaye sàppi gu njëkk bu ko bàyyee kenn. maa ngi profité foofu di wax yenn jàkk yi nga xam ne dañ fay teg ay dañ fay samp ay weñ ay baaraas yoo xam ne dafa mel ni sàpp yu njëkk yi daa am ñu ko jago am ñoo xam ne ñoom amuñ xàq jullee fa loolu musiba mu rëy li ci diine ji. ku dem jàkk ju mel noonu dugal ca buntu ba dugg ca biir bokk ca sàppi gu njëkk ga fa la yiw wa nekk. buñ la ko aayee te nga mën a muñ foo jullee ci jàkk ji baax na insha allahu foofu mooy sàppi gu njëkk ci yow yàlla dana dafa bindal yoolu jullee nga ci sàppi gu njëkk. boo mënta muñ loolu sax day génnal jàkk ja bu la neexee nga dem ci beneen jàkk wala nga dem jullee sa kër te jàppee ko masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal muminin. moo tax jàkk yi bu amee yu xew ba baaraas yooyu mënta ñàkkit bu mu tee jullit bu ñëw waxtu fekk sàppe yu ga feesugul nañ ko bàyyi mu dugg ci sàppe gu njëkk ga. kenn sañu koo xañ kenn di ko jagleel ñoo xam ne mën naa am ñooy mujj ñëw. kon yiw woowu moom la imam Malik jàngale ci xadis boobu mu jëlee ci silsila bi ba yegg ci Abu Hurayra yonentu wax ne bu ñu xamoon li ci noddu bu ñu xamoon li ci sàpp gu njëkk doonte dañuy tegoo bant daañ tegoo bant ngir njëkkandi ko. dolli na ca bu nit ñi xamoon li nekk ci teel a julli ji danañ njëkkante di teel a julli ji. bu nit ñi xamoon li nekk ci di julli ji gee bu ñu xamoon li nekk ci julli ji suba doonte dañuy raam di julli ji danañ raam julli ji gee daañu raam julli ji suba radiyallahu anhu. bokk na ci yiw wi ne ci nodd aji nodd ji saa bu kàddoom jógee mbooleem mbindeef yàlla yi dégg kàddu googu waxuma nit ñu koy dégg mbindeef yi koy dégg nay nit nay jinne nay malak nay xayawaan daaba ju mën a doon nay garab nay gàncax nay suuf nay ndox lépp lu ko dégg rek dana ko seedal ca kanam yàlla. kon yiw wu rëy rëy wu baree bari moo nekk ci nodd. mu mel ni nag ñii nodd am na ci ñuy jànkuwante ak ay njuumte yu mat a bàyyi. ñenn ñi balaa ñuy nodd wala sax balaa ñuy ñëw ci njuumte yooyu ñuy leeral baati nodd baat yi sharia teg ne baat yi la ñuy noddee. ci mazhabu imam Malik radiallahu anhu fukki baat la ak juróom-ñaar fukki jumla ak juróom-ñaar. naka noonu ci mazhabu imam Shafii radiallahu anhu moom fukk la ak juróom-ñeent ndax dafa am baat bu ñuy wax ñaari yoon ñoom ñu wax ko ñeenti yoon. ci mazhabu imam Abu Hanifa ak imam Ahmad ibnu Hanbal ñoom fukki baat ak juróom la ñuy noddee. buñ delloo ci riwaayaat yi nag dañuy fekk ne nodd gi imam Malik jël am ngiram di ko jëfee imam Shafii jël ko am ngiram di ko jëfee muy noddu Abu Mahdura yonent bee ko jàngaloon sallallahu alayhi wa sallam ci kanam mbooloo mi yëpp ca Makkatul Mukarrama bañ jógee Xunayn. nodd googu mooy wax allahu akbar ñaari yoon wax ashhadu an laa ilaha illa allah ñaari yoon ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari yoon dal di tarbiya mooy dellusiwaat yëkkati baati seede yooyu bu ci ne ñaar. loolu boo ko defee am nga fukki jumla ñaari takbir yi ñeenti shahaadataani yi nga njëkk yëkkati ak ñeenti shahaadataani yi nga yëkkati waat ca kaw. nga continuer di yëkkati ca kaw hayya ala salaah ñaari yoon muy fukk hayya ala al falaax ñaar muy fukk ak ñaar allahu akbar ñaari yoon laa ilaha illa allah benn yoon muy fukk ak juróom-ñaar. ba nga paree ca baat seede nga amoon fukk hayya ala salaa fukk ak ñaar hayya ala al falaax fukk ak ñeent allahu akbar fukk ak juróom benn laa ilaha illallah moom benn yoon muy fukk ak juróom-ñaar.
ci mazhabu Shaafi'i nag ñoom allahu akbar yooyu ñuy tàmbalee ñaari yoon ñoom dañ koy wax ñeenti yoon loolu moo yóbbu seen nodd ci fukki jumla ak juróom-ñeent bu dee ci mazhabu Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal ba tey riwaay bi ñu jël mooy noddu ko Abdullahi ibnu Zayd nga xam ne dañuy wax allahu akbar ñaari yoon waxaat ko muy ñeenti yoon tudd baat seede yi bu ci ne ñaar muy juróom-ñett ñu continuer xayya ala falaax ñaar muy fukk xayya ala falaax ñaar muy fukk ak ñaar allahu akbar ñaar fukk ak ñeent laa ilaha illallah fukk ak juróom gis nga kon baat yi ñuy noddee ñoom ñëpp ñoo ko bokk loolu ci waxtu juróom yëpp la ba mu des jullik suba noddam gu mujj nodd ga ñuy nodd bu waxtu wa jotee day am assalaatu xayrun min an nawm gannaaw ba nga waxee xayya alal falaax ñaari yoon door a takbiir door a tahlil nodd gi jeex loolu mooy nodd waaye ñu leeral te fet lii ne ci riwaayaat yi riwaaya bii imaam Malik jël imaam Shafii jël ko mooy bi gën a dëgër moo ñëw ci saxiixul imaam Muslim ñëw ci sunan yi ñëw ca musnadu Ahmad ibn Hanbal ñëw ca al Bayhaqi al Baghawi ak téere yu bari kon mooy bi gën a wér doonte bee it ñëw na ci riwaayaat yu wér ñëw ci musnadu Ahmad ñëw ci ibnu Maaja ak yeneen téere xadis waaye ñaare masala fiq bu ci borom ngir yi wuutee ñooy la lii la Malik wax Shafii wax ko loola bu yeboo di ko jàpp bu dëgër ndax day doon lu dëgër lool ci bu ñu xoolee borom ngir yi kenn ku ci ne ak la ko yàlla baaxee wàccuwaay ba ko yàlla teg lii mbir tey mbir mooy imaam Abu Hanifa faqih bu mag la imaam Ahmad ibnu Hanbal muhaddis bu mag la imaam Malik ak imaam Shafii nag ku ci ne faqih la muhaddis la bu mag loolu mooy mbir mi baat yi nag sharia teg gis nga ngir yëpp ñoo bokk baat yi ñii dañuy wax bii ñaar ñee wax ko ñeent ak yu mel noonu rek mooy wóot yu ndaw yi dox seen digg waaye baat yi moom ñoo ko bokkale kon noddukat bii noddu am na ñoo xam ne dañoo xër wala dañuy toppandoo wala yàllaa xam waaye da ngay dégg ñuy bëgg a noddu di tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ñii di tàmbalee astaghfirullah ñii di wax astaghfirullah min kulli zanbin ñii di wax yeneen baat loolu ci njuumte yi la bokk ku ko daan def farata la ci moom mu bàyyi ko koo xam mu koy defit nga mën koo laabira farata la ci yow nga laabira ko bàyyiloo ko xam ne jéggulu bàkkaar ak bismillah baat yooyu lu ñu baax foofa du palaasam ay baat la lay yonent yàlla bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam baat yi la ñuy noddee fii la tàmbalee fii la yem sañoo cee soppi sañoo yokk sañoo wàññi kon tàmbaleel fa yonentu tàmbalewul yem fa mu yemoon bul soppi bul yokk bul wàññi am na ñoo xam ne it bañ noddee ba noddu ga jeex ngay dégg ñu di ci teg yeneen baat yoo xam ne it lu mu baax seen baati bopp la ña ngay soppi njàngaleem yonent bi ña ngay yokk lu bokkul baat yooyu lu mu baax foofu du palaasam kon faxel ba booy noddu ak loo mën a dégg koo mën a roye ku la mën a wax del tàmbalee ci allahu akbar rek di jeexee ci laa ilaha illallah jeex na amut la neen bokk na ci sunna nag saa bu noddu daanoo aji noddu jeeg jullit bu ko dégg mu ñaan gi yonentu jàngale muy allahuma rabba hadihi da'wati tamma wassalaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadila wab'asu maqaaman mahmuudan alladi wa'adta innaka laa tuxlifu almi'aad am na ñu tey dolli wa darajata rafia waaye ñaan googu it dafa bokk ci sunna tàmbalee ci ki doon noddu ak képp ku ko dégg boo déggee noddu nga wax yow mi ne ci dëkk boo xam ne waxtu julli da ngay dégg noddu yu baree bari mënoo ànd yëpp di wax baat yooyu boo ko waxee benn yoon sa jaan wàcc na
ba tey bokk na ci sunna yow mii dégg nodd nga def li ñuy tuddee xikaayatul azan muy nettali nodd. ma leeral foofu it ne azan la ñuy wax azan, ñu bari dañuy wax azan, ñu bari dañoo màggare hada azanul maghrib, waaye azan siiw na, li wér nag mooy azan. wa azanun min allahi wa rasuli mooy firi nodd, mooy firi yëgle. dafa bokk ci sunna saa booy dégg nodd nga ànd ak noddukat bi bu waxee allahu akbar nga wax ko ñaari yoon. ashhadu an laa ilaha illa allah nga ànd ak moom wax ko ñaari yoon. ashhadu anna muhammadan rasulullah nga ànd ak moom wax ko ñaari yoon. ci mazhab Imam Malik nag jeex na, yow foofu nga yem. lu bari ci borom xam-xam yi ngir mi foofu la ñuy yemale xikaaya, waaye lenn ci borom xam-xam yi ak yeneen ngir yi dañuy continuer ànd ak noddukat bi ba noddu gi jeex. buy wax rek xayya ala salaax ak xayya ala al falaax nga weccee ko yow laa xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim. loo ci def rek aw yiw la, waaye tiyaaba ju bëri ci nekk moom it, ndax loolu boo ko defee tiyaaba ju aji noddu jaam rek yow am nga tiyaaba ju ne toll te doo wàññi si tiyaabam dara. kon lu am solo la, lu mat a fonk la. boo nekkee ci dëkk boo xam ne nodd yu bari ngay dégg mënoo ànd ak yëpp di wax baat yi, kadalika noddu gaa nga njëkk dégg nga ànd ak moom, boo noppee sa jaan wàcc na, jëfee nga sunna. bu dee noddu ga nga njëkk dégg faat na la ngir yaa ngi woon ci leneen, boo déggaan nga ànd ca ak moom wax ko, boo ko defee benn yoon sa jaan wàcc na. ñu xamit ne li amul solo ba amul solo mooy yow jullit yaa ngi dégg noddu mu mel ni dara xewul, coow la nga doon coow, werante wa, waxtaan wa, caaxaan yaag foma, noddu ya jeexitalut, yëgee woo ca dara dangaa continuer ca la nga nekkoon. loolu musiba la, baaxul. boo dégg te noddu ànd ak aji noddu ji di xikaaya, bu noddu gi jeexee nga allahumma rabba hadihi da'wa. baaxul. bari na ci wàllu yu yàlla yi ak nit ñu baax ñi ñuy tere lool di wattandiku lool wax si jamonoy noddu, wax ju amul njariñ rawatina. am na ay lor yoo xam ne boo yëgee boo yëgul mën na la koo lor. baaxul daal ñuy noddu nga nekk ci yeneen. léeg-léeg nag ñuy noddu mu fekk la ci lu yitte lool, da ngay jàng wala da ngay jàngale, wala yaa ngi tudd yàlla, wala yaa ngi jàng alquran. bu la neexee xikaaya bi doo xaar noddukat bi di ànd ak moom, waaye xam nga la nga war a xikaaya rek nga wax baat ya comme na muy noddee day teey day yéex, yow nga baral sa làmmiñ wax baat ya te continuer ci la nga nekkoon, ndax lu baax la. bu la neexee ànd ak la gënoon yëpp it nag mooy nga ànd ak noddukat bi ba mu sotti, nga door a dellu ca la nga nekkoon te waaj dem julli ji. ñu leeral it ne noddu kenn du ko defal julli gu dul farata, waxoon nañ ko, farata rek la ñuy noddal. kenn du ko defal it naafila, maanaam kenn du ko defal julli gu dul farata mooy kenn du ko defal naafila, loolu leer na. dañoo jubloo wax kenn du ko defal julli gu faat, julli gu ñuy fay waxtoom jeex na, kenn du ko noddal. kon julli goo xam ne waxtoom jot na moom la ñuy noddal. waaye ñu leeral fii ne noddu gannaaw boo xamee ne julli farata la ñuy noddal, julli gu ñuy julli ci waxtoom la ñuy noddal, kenn du noddal julli te waxtoom jotagul. waxtoo day jot nga door a noddu, lu dul rek jullik suba lañ maye teel ko noddu balaa waxtu wa di jot. as-sulusul aqir min al-layl, noddukat yi mën nañoo noddu ngir lan? li yasta'idda an-naa'im wa yuutira al-qaa'im wa yumsika as-saa'im. noddu boobu ak waajal la ngir ku doon nelaw mën a yeewu waaj, ku doon naafila mën a witar xam ne fajar gaa ngi bëgg a xar, kuy woor mën a jàpp
xam ne fajar gaa ngi bëgg a xar moo tax ñu mayee ko yoonal ko foofu waaye bu dul loolu kenn du noddal jullit waxtam jotugul leeralaat fii ne noddu gi mën naa doon benn waaye mën naa limu bu leen neexee kenn noddu doy na waaye bu keneen noddee wala ñett noddu baax na bu leen neexee sax ñu ànd ñoom ñëpp di yëkkati waaye jàkk yi lu ñu bari bari ci koñ bi lu ñu bari bari ci dëkk bi na jàkk ju nekk nodd fu waxtu julli jotee rek day war wujub kifaa yi nañ dégg ak nodd moom loolu mënta ñàkk la buñ ko deful mbooleem ña mën a noddu te amuñ ngànt dañuy am bàkkaar bu benn noddu jibee nag yeneen noddu ci yeneen jàkk yeeg barabu jullikaay yi sunna la ci ñoom ñu noddu yemul ci jàkk waaye bépp barab boo xam ne jullikaay yi dafa la ñuy jullee nañ fay noddu ku julli fekk ci àll it yaa xam da nga doon tukki waxtu julli dab la ci àll dangaa nekk ci àll ba ca toolee di liggéey dangaa ne ca àll ba di sàmm sa jur doonte yow kenn nga rawat na mbooloo ngeen balaa ngeen julli ngeen noddu loolu sunna la yonent bi jàngal ko Abu Saïd al-Xudri waaye njàngale ma jëm si xeet bi yépp léeg-léeg jàkk yi jegewante lool ba mu mel ni bu benn noddee doy na walis déedéet na yëpp nodd doonte benn bâtiment la jàkk na ci kaw jàkk na ci suuf na yëpp nodd comme niñ ko xamee it ci mazhab bi rawat na góor mooy nodd waaye jigéen kenn nodd loowu ko kii nodd it jullit lay doon ku dul jullit nag moom bu doon nodd ba mu waxee baat seede rek mel na ni dugg na ci lislaam waaye du tax nodd ga wér ngir baat ya ko jiitu kon day manqué lii lañ bëggoon a leeral fàttalante ko ak yéen ci attey noddu waaye duñ jeexal te waxuñ ci yàq baati noddu dañ leen noddukat yu baree bari nañuy waxee baat ya seen yéene rek moo tax ñuy noddu waaye mënuñu loolu bari na lool ci réew mi nit ñi it ñaare dañ koy def ab reetaanukaay ak di ko saboote ak di ko jëw moom noddukat ba te loolu jaaduwul jàkk yoo xam ne kay nodd na muy noddee baaxul mënta noddu du noddukat ba de waaye ilimaan ba ña tabax jàkk ja maamum ya ñay jullee ci jàkk ja ak waa dëkk ba ñoo war a laabire noddukat boobu nga xam ne ma ngay yàq na mu mënta tudd baat yi nañ ko jàngal ba man bu mënul ñu jox ku man nodd du lu ñu war a bàyyee ñenn rawat na koo xam ne wóor na ne ni muy noddee baaxul mënta noddu loola muy def bu ngeen ko tuddee noddu yi doonu ko de bu dee dëkk ba ka fay noddu na muy noddee baaxul ñëpp xam nañ ko bàyyi ko yéen waa dëkk ba noddu amul seen dëkk yéen a ngi bàyyi loo xam ne lu leen waroon la moo tax lu mel noonu fu mu am te bari lool farat la ñu laabire kooka jàngal ko ba man baat yi nañ ko war a noddee muy nodd bu baax bu ko tëyee ba mënu ko nag mu rafet njortu ci ne moom yéene mat na insha allahu yàlla dana ko fay te bàyyi ñi man ñu di ko def waaye kay noddu jàkk sàngam na muy waxee baat yaag na mu koy defee ñëpp di ko xàqtaay di ko sabote di ko jëw nañ yëg ne masuuliya ba ñoom ñëpp la dal ci seen kaw ay jullit dañuy laabire wante waaye kenn ku nekk ñoom dafa war a doon seetu ci mbokk jullitam ni ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam ba bu nekkee ci njuumte yu mel noonu ñu mën ko caa génnee nam gën a gaawee awat na loo xam ne nag moom ñëpp ko war a taxawee am ñu ko man am ñu ko mënul ña ko man bàyyee ko ñi ko mënul ba noppi di leen saboote ak di leen reetaan loolu lu mën a ñàkk la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu